ah déedéet yaay may doog a wàcc am lu ma métti lool ci Mama Fatou. su fekkoon yow soo ko dangaa bàyyi kenn sax mu neex. Fatou bu kenn yóbbu samay wax nag te dégluwoo ma ba ma pare Mama Fatou Mamina yow foog say doom ak ñi la bëgg wax ak yow parce que trop c'est trop bi nga fi jotee ak Pawlish la fois passée man defe naa ci laa gëjoon a dugg di wax sax lu jëm ci Mama Fatou parce que man boo nekkee ci jàmm nekk ci sa liggéey defe naa ñi nga xam ne yaayoo nañ la nga doomoo leen ñoom duñ am benn problème ñëpp dañuy nekk ci jàmm nga nekk ci sa jaay di business di dem di ñëw di voyage ok aguuri loo def rek yow loo war a def la ndax bi ngay prouvé kenn prouvé wul Mama bi ngay wéy muy neex ngay bëggal askan wi di bëggal àdduna di bëggal Sénégal kenn jógul kenn xamuñu kenn nekkul ci TikTok bi booba TikTok xewul yaay booy liggéey bu rafet boobu yëpp nga liggéey ko ba suñ jonni tey ngay jóg di tontuwante ak ay xale yoo xam ne nii démb la ñu puccet ci nen ah déedéet yaay may doog a wax Mama yaa mag lii yaa mag lii Mama yaay booy yow yaa mag lii te li may wax nii samay millions yi moroom a ngi toog bëgg koo wax mënuñu koo wax parce que lu yàlla ñëpp la jagle ñu toog ci kanam télécaméra di wax li leen naqari man waxuma say fan si yow déedéet mais xalaatal ñi nga xam ne nii ñoom dañ la jàpp comme yaay est-ce que yaa ngi sóoraale loolu yëpp yow bu coow amee rek nga génn taxaw bëgg koo fajee nii te xale TikTok bi yow am na ku ñu bàyyi yaay yi nekk ci ginnaaw te kenn gisu leen sa xale TikTok bi bàyyiwuñu leen waxuma la yaay ju ne fàng ci kanam écran bi yow nga bëgg fee nekk ne yow kenn du la waxal kenn du la kolaas kenn du la aj déedéet Mama bu ne boo bëggee mucc ci ñoom dangay demee nonsense maanaam buñ la wax sosalee loo xam ne jar na génn wax ci lan ca war a jax wax ba pare nga avancé mais yaay yow ku génn nga bëgg génn jàkkaarloo moom ñun say doom du ñu nangu loolu déedéet lii moom Mama. am ñaar waaw man xëccoo ma ak musique daw ma ci ay ko jàppale ma ñaanuma kenn àbbuma kenn daw ma kër kenn sama tànk